Sénégal web c'est le Sénégal dans le web jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw ñu seet ko seetatal ko Sénégal web c'est le Sénégal dans le web. A'uuzu billahi mina saytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. bokki jullit yi bokki talib yi ñoo ngi leen nuyu baax di leen siyaar di leen wax na ñëwati nañ ci seen émission bu mag bi di ëttu daara di ci ànd ak seen site bu mag bi di Sénégal web di nuyu xalifa général des mourides Serigne Mountakha Mbacké di ko ñaanal bu baax yàlla defal ko gudd fan ak wér noonu lañ koy ñaanalee xalifa général de Baye Fall di ko ñaanal bu baax yàlla defal ko fan gudd lool ak wér di ko ñaanal képp koo xam ne sol nga saw dal te lislaam tax noonu lay ñaanal yàlla na yàlla defal tawfiixi àdduna ak alaxira di am mbégte bu baax ak kontaante desiwaat ci seen émission bi nga xam ne dara taxu koo jóg lu dul waxtaane alxuraan ak mbiram alxuraan ak li muy def ci société bi ak yar gi sëriñ daara yi di yar dongo yi di leen teete di leen teg ci yoon wa nga xam ne mooy yoon wa gën damay wax ne alxuraan képp koo xam ne jàngoo ko mbaa sa doom jàngu ko dawal nga jéem ca xam lu bari ndax wax dëgg yàlla am alxuraan mooy loo xam ne ku ko amul rek dawal nga wuti ko te koo xam ne sa doom nekkut ca daara ja dawal nga yóbbu ko ca daara ja mu sàkku ji xam-xam tey nag yàlla dogal na tey ñu seet ci mbokkum taalibe moo xam ne borom xam-xam la di ku baax di ku yaru di koo xam ne ni macha allah su ngeen ñu toppee rek ci émission bi da ngeen ci jariñu ndax wax dëgg yàlla am kilifa la te borom xam-xam la te ku mën a jàngale di sëriñ daara di defarekat di yarekat di Abdou Lahad Niang kon duñ def nen lu ngeen ànd ak ñun rek ñu ànd ak Cheikh Abdou Lahad ci waxtaan yi kon Cheikh Abdou Lahad ñu bàyyi la nga nuyoog askan wi day seetaan. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu sëñ Seexuna ñu ngi lay fay nuyoo di la ziar bu baax a baax. di ziar mbokk yi nga àndal lépp di am mbégte mu rëy rëy nag ci jataay bi di la sant di sant mbokk yi nga xam ne ñoom nga àndal liggéey bu am solo bii mu jëm ci fesal daara taxawu daara ak leeral taxawaayu daara loolu dara ëpp ko solo kon ñu ngi lay sargal bu baax a baax di la nuyu di nuyu mbokk yi nga àndal lépp di am mbégte bu baax a baax nag ci jotaay bi jërëjëf suñu Cheikh jërëjëf Cheikh Abdou Lahad ci nuyoo bu am teggeen boobu ak nuyoo bu am yar macha allah am nañ mbégte bu baax ci seet gin la seeti ak ñëw gin ñëw ci daara ji suñu xol sedd na ci bu baax jërëjëf Abdou Lahad maanaam kan mooy Cheikh Abdou Lahad Niang bu ñu Cheikh Abdou Lahad bëggoon a xamal mooy kan ci fan la jaar fan la juddoo ak am njàngam fan la dooree ak fan la ko yamale. jërëjëf suñu Seex na waaw Abdou Lahad Niang de ñu ko woy Baay Laat waaw mbokk la mu xeebu rek mbokkum taalib bi mu xeebu daal xam ne bokk ci waa dëkk bi gane àdduna fi ñu wax Daaru Salaam génn ki ñu xam kon bokk foofa bokk it ci waa kër ci ñangeen gi ñu xam di ab dongo boo xam ne daal bu xeebu la di yëngu ci lu jëm ci jàng ak jàngale waaw kon daal xëy na ci tënk daal Abdou Lahad mooy mbokk moomu ñu leeral bu fekkee leer na wax jërëjëf Cheikh Abdou Lahad ci leeral gu am solo googu maanaam Cheikh Abdou Lahad jot naa dem ci barab yi sàkku xam-xam ba géeju wala Cheikh Abdou Lahad moom daa jógee ca daara ji la mu doon def ca daara da ko jafee rek di jàng alxuraan ca daara ji boole ko tërëtër yi génn samp daara wala nu mu demee noonu. waaw jërëjëf suñu Seex na bu dee lu jëm ci samam njàng moom yàlla danoo dimbale ñu nekkoon ci keppaaru góor goo xam ne kuñ xam la ci
muridiya muy alhaaji Mouhamadul Mahmoud Ñang ñu koy ñaanal suñu borom guddal aw fanam da yàggal ko fi muy mag ci sama wajur alhaaji Sëriñ Ñang moom nag ci keppaaram laa nekkoon mën naa ne moo ma yar te yaakaar naa bu ñu ko waxee rek xel yi dana dem ci nit koo xam ne ku fonkoon xam-xam la ba ci ak njabootam yàlla feeñal na ci loolu kon yàlla dogal na bu ñu nekkee foofa ci yoon woowu la ñu teg soññ ñu bu baax a baax ci sàkku xam-xam dalee ko ca daara ja njàngam alquran mu taxaw na ci bu baax a baax ba yàlla dogal ñu mokkal alquran jaar fi sunuy mbokk jaar bi yàlla dogalee loola it wax dëgg yàlla taxawaat nañu bu baax a baax lu jëm ci njàngum xam-xam moo xam muy njàngum majalis mii nu xam ci dëkk bi di sàkku xam-xam ci anamu jataay yi nu xam boole ci it njàngum l'école mel ni al azhar gi ci ndaam yàlla dogal na yóbbuwoon nañu fa moom it nu nekk fa di sàkku xam-xam ba def fay at ci mbaaxu yàlla it ginnaaw bi loolu jàllee soññaat nañu bu baax a baax it moom bàyyi wunu benn yoon wax dëgg yàlla ba nu jéem a génn réew mi sàkku ci xam-xam loolu it mu ànd ceeg nun ñaanal nu ci soññ nu ci ba yàlla dogal loola sotti ci atum 2008 ñu dem fee ñuy wax Égypte nekk fa moom it di àggale aliwa ji ci at moom lañ fa dem ci jeexintal ba rek yàlla dogal na nag nu nekk fa at yu bëree bëri nekk fa ba mën naa ni 2015 waaw ci njàngum école ci njàngum université ba yàlla dogal ñu am fa ay lijaasa yoo xam ne ñu ngi ci sant yàlla bu baax a baax waaye ginnaaw boo nekkee ci keppaaru xam moom daanaka loolu rek ngay xam yàlla dogal na ba loolu jàll it wax dëgg yàlla ñu woy ca yoon woowa ca yoon woowa nga xam ne ca la fala suñuy mag jaar suñuy woyur jaar fa ndax dëkk boobu may wax sama woyur jaar na fa doon sakku xam-xam mi ngoog bi nu jógee foofu wax dëgg yàlla ba tey aliwo ji ñu ngi àggale njàng mi di jéem amee lijaasa ak it di sakku xam-xam rek xam-xam moom mooy loo xam ne du jeex te ku xam-xam mooy lan ak neexitu xam-xam ak solo si boo ci àggee fenn fi doo ko bëgg a baax waaw kon yàlla dogal na ba fi mu ne nii may wax ak yow daal ñu ngi ci diggante xamlu ak xamle mooy yàlla dogal na ñu ngi jàngale ci école yi gouvernement bi ak école yi ñu xam waaye yàlla dogal it mu bokk suñu bëgg-bëgg te loo xam ne moom it yàgg doon ci soññ bu baax a baax muy lu jëm ci daara li nga xam ne ca la ñu jaarale woon ba ni nekk xale ba tey daal ba yàlla dogal li muy dogal lépp ñu am ci bëgg-bëgg boo xam ne yàlla moo ko bëggee noonu ñu ñaan yàlla lépp nag mu sottal ko jàmm ak salaam kon daal ci tënk daal loolu mooy jaar yi ci lu jëm ci njàng mi. jërëjëf Cheikh Abdou Lahad jërëjëf macha allah jaarwaay bi am na solo lool rafet na lool wax dëgg yàlla am fi doomi soxna di jaar na fa xamlu na fa mu war a xamloo macha allah di borom xam-xam di ko am yar. jaar ci barab yu fasanti ko wuti xam-xam ni ngeen ko déggee noonu mu waxee ko jaar na fa bëree bëri sàkku xam-xam ba géeju macha allah di doomi soxna jaar fa doomi soxna yëpp ay jaar jërëjëf Cheikh Abdou Lahad dunoo dégg ñu naan daara am ñoo xam ne ni xamul lan mooy daara dañuy gis dongo yi dugg ko dem ko dikk rek te xamul luy daara bu ñu Abdou Lahad doon misaal nañu bii mooy daara nga xam ne kii seetaan te xamul daara bu déggee Cheikh Abdou Lahad wax lan la ñuy Cheikh Abdou Lahad wax na lan mooy daara. waa jërëjëf suñu seex na laaj boobu moom laaj bu am solo la ndax jamono daa àgg foo xam ne daal léegi mbir yu bëree bëri ñu ngi koy jaawale yu bëree bëri it na mu amee woon solo léegi nit ñi joxeetuñ ko noonu gëdda ndax daara moom mooy cosaan ci lislaam bi ñu wàcc ci Yonent bi sallam daan dajale jullit ñi di leen jàngal li nga xam ne moom la yàlla wàcc ci ñoom ñu war koo topp ngir jaamu seen borom kon foofa la njàngum daara soso lu ñu daan jàng lu ci jiitu alquran buñ ne daara la xel di njëkk dem mooy alquran la ñuy jàng kon daara foofu la bàyyi ko kon li nga xam ne moom la yàlla wàcce ci kaw suuf ngir xamal jaam ñi moom mooy kan ngir xamal jaam ñi fan la ñu war a teg seen tànk ndax jaamu ko moo tax mu bindi leen yabal ndaw loo xam ne mën na sëkk ndaw wàcc ci moom téere boobu kon buñ ne daara xel ci téere boobu lay dem kon yaakaar naa daara moom lu jamono yi dox war nañoo gën a bàyyi xel solo si te bañ koo jaawale ak leneen waaw kon daara mooy bërëb boobu nga xam ni fa la ñuy xamale nit ki di ko tàggat ci mu mën a jàng téere boobu yàlla wàcce macha allah te loolu di lépp waaw
téere boobu yàlla wàcc ñu war koo xam war koo wattu ndax lu yàlla wax inna nahnu nazzalna dikra wa inna lahu la xaafiduun kon yàlla kon jullit bu nekk war na ñaan yàlla bokk ci ñi nga xam ne ci ñoom la yàlla di wottoo alquran boo ko wottoo mu ne sab dënn yow dañ lay limaale ci ñi ko watt kon wattu gi ko yàlla wattu ku yàlla defal xéewal nga bokk ci ñam koy watto loola xéewal gënu koo rëy kon daara fa la ñuy amee loola wattu googu fa lañ koy amee fa la ñuy tàkkatee xale bi ba mu wattu alquran wala boog mu wattu ca lam ca mën a wattu la yàlla dogal mu wattu ko ca su paree nag lañ ca war a defal mooy jiima xam wax ji lu ñuy wax ak jiima xam nu mu koy jëfee moo ci topp kon daal ci tënk rek daara mooy bërëb bi nga xam ne fa la ñuy jàngalee nit ñi alquran ji yàlla wàcce ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa la ñuy yaree nit ñi ñu am yar boo xam ne dëppoo naag alquran jooja fa lañ la ñuy tàggatee ci jaamu yàlla ndax ndaw bu fekkente ne yàlla da ko nattu tàggatu ci jaamu yàlla ci ak ndawam su màggee bëgg caa tënku mën naa sonn te yàgg naa bokk ci li nga xam ne Sëriñ Tuubaa dénkaañe na ko mooy ndaw nañ sonn ci moom ndaw ñi nañ fexe ba ak njub nekk seen yitte nañ fexe ba xam ak sàkku xam-xam ak mokkal nekk seen yitte lu ko mooy rek bu ndaw ko jàllee rëccu mën na caa topp ndax ginnaaw dund gi moom day jeex rek muy mag muy ndaw nit ki bu fekkee ci ak ndawam farluwut ci li mu war a farluwut ci tàggatu ci jaamu yàlla su doonee mag ak rëcc mooy ñëw da su boobaa yàlla xam ndax mën naa demaatalam déet allahu alam kon daara mooy bërëm boobu nga xam ne it nit ki bu doonee ndaw balaa muy doon mag fa lañ koy tàggatee lañ koy xamalee li yàlla wax lan la fexe mu koy wattu ci ak ndawam su paree ñu xamal ko lii mooy lan di ko ca tàggataale ngir bu jógee ci daara ja wala bu ëllëg moom jaamu yàlla topp li téere boobu wax téere bu mu doon jàng mën koo yomb kon defe naa te nit moom daanaka ak ndaw daa bokk ci lépp solo ci nit kon yaakaar naa sàggane ndaw nit mooy sàggane nit waaw te nit ñi ku leen sàggane bu ñu màgg rek musibaay xaw jamono ji wane na lu baree bare ci loolu kon yaakaar naa daara mooy bërëb boobu nga xam ne daal fa la ñuy taxawoo nit ci ak ndawam ba mel noo xam ne insha allahu taala su màggee dana mën a jariñe mën a jariñu mën a jaamu yàlla ci anam gi ko yàlla sante macha allah jërëjëf Cheikh Abdoulaye ci leeral gu si ma déggee ci sa biir kàddu dafa mel ni nit ki bu dee ab julit wërut mu toog rek bañ a xam lu alxuraan faaw daa war a dem xam lu ji alxuraan wala mu jël ak njabootam yóbbu leen ñu jàngi waaye wërta toog rek bañ a xam lu alxuraan maam def ni ñi nga xam ne ñi ñenn ñi def ñu mel ni classe bu Balla Fall bi nga xam ne ñoom la yàlla xam doone maam jëm seen yittee adduna rek dem wutib xaalis fexe ba am rek daa mel ni ab julit a war a moom xam lu alxuraan xamal ko ak njabootam wala moom bu ko neexee wala nu mu demee noonu. waaw jërëjëf suñu jaxoon na loolu muy laaj bu am solo boo xam ne moom it danañ ko faral di leeral lu bëree bëri ndax day mel ni jamono dafa xëcc nit ñi ci safaanu lii ñuy wax ba daanaka ñu bëree bëri xam lu googu dañ koy woyofal te muy lu ëpp def Sëriñ Tuubaa ne woon na ya ayyuha shibyaanu in xiftum xajal faqaddimu taalluman ala amal yéen waxambaane su ngeen ragalee gàcc rek na ngeen fexe ba xam jiitu ci yéen na ngeen sàkku xam-xam balaa ngeen di jëf ndax jëf mënut a wér te teguwut ci xam jaamu yàlla nit ki da koy xam lu njëkk doo ko mën a jëfee ngir xelam dal loolu moo tax kon solo xam lu moom di loo xam ni dara gënu ko rëy rawatina nag bu ñu xam lu li nga xam ne moo dox ci moo war ci diggante jaam bi ak boromam waaw xam-xam yi bari nañ ni nga ko waxee bokk yu bari danañu yittewoo lool xam-xamu àdduna xam-xam boo xam ni maanaam ci tënk dañ koy jàng ngir seen àdduna jàkk waaw àdduna ni ko wax waxee am na solo àdduna ñàkkut solo ndax fi la ñuy faggoo ngir ëllëg waaye nag fàtte ëllëg yem ci àdduna kese rek moom musiba la waaw moo tax xam lu gi gën di farata ci jaam bi te gën koo war mooy fexe ba li dox digganteem ak boroomam li ko war digganteem ak boroomam bi ko bind tabaraka wa taala mu def ca kem kàttanam jëm ko xam na nu muy jaamoo yàlla jéem a jàng alquran ndax alquran moom boo mokkal ga dul farata it xam lu gi mun da ñàkk jéem ko mën a jàng mun da ñàkk ndax ab jullit mënul di xëy du julli te du jàng alquran waaw loolu mënta nekk te koo xam ni xam nga dara ci jaamu yàlla am ci dara ci farlu alxuraan moom da nga ko fonk même boo ko mënta moo ko da nga ko fonk sa kem kattan loo ca man nga di ko jàng di ko jaamoo yàlla ndax jàng gi moom day lu rëy rëy loo xam ne jaamu yàlla gën koo kawe yombut kon xam lu googu suñu seexu naa day lu am solo xam-xam yëpp a baax waaye nag
xam-xam bi ñu tuddee xam-xamu diine moom nit ki xam lu ca lay faratay jëm moom rawatina day lu war xam lu ko mënta ñàkk xam lu ko géej ci mënta ñàkk ndax bu ñenn ci taxawut musiba day xew waaye ku nekk ci jëm bopp moom dangaa war a xam lu li nga xam ni moom yow sa faratay jëmm la ndax faratay jëmm kenn mënu ko defal kenn mënu jullil kenn mënu waral kenn kon ku nekk ginnaaw julli dala war la nga war a xam ci alxuraan loo jaamoo yàlla kon loolu moom dalaa war moom yow la war ku nekk dalaa war kon nit ku nekk da cee war a farlu waajur bu nekk it war la farlu ci doomam mu xam lu loola ndax it bu dul dara ëllëg yàlla da koy laaj jàmm bi masha Allah kullukum raa'in wa kullukum mas'uul an ra'iyyatihi noonu la ko sallallahu alayhi wa sallam jàngalee kon ginnaaw ëllëg moom lañ fay laaj moom xamees na ko waaye ki nekk darañ la laaj na nga yore woon la yàlla dénkoon lam la sàmmaloo woon nan nga ko yore masha Allah waaw kon ku nekk balaa ëllëg di ñëw nga fexe ba yow li la yàlla dénkoon sàmmaloo la ko nga def ci la nga mën sa kem kàttan la ci yàlla sant loolu moom defe naa ko def sam xel mën naa dal ngir ëllëg buñ lay laaj nga am loo tontu wa illaa lu ko mooy rek mi ngoog daal kon yàlla na ci yàlla dimbali bu baax a baax jërëjëf ci moo déggee ci sa biir wax kon yoon la jullit bi moom dem ba xam lu ay farataam ni muy jullee ak ni muy jaamu yàlla te dafa mel ni ñu bari ñu mel ni classe u nday ami ñangeeg ay ñoom nday faal ak xeet yooyu rawat na suñu mbokk soxna ay bàll faal ñu xeet yooyu ñoom nu ñu jullee sax xamuñu ko kon yoon la ci jullit bi mu dem jàng ba xam ni muy jullee donte yeneen yi xaw na cee gàttandu na ca xam fa kemt lay kat lam yem waaye yoon la mu dem xam ni muy jullee ñoom seen wala du farata wala du farata la waaw si jeex na loolu ni ma ko leer ne rek loolu farata la ci jaam bi da ko war maanaam dañ naan lépp luy tax li la war mat rek loolu dalaa war li la war lépp luy tax loolu mën a antu loolu dalaa war jaam bi julli da ko war kon xam nu ñuy julli da koy war ko woor da ko war kon xam nu ñuy woore da koy war warut a toog rek di ànd ak nit ñi ñu def mu def ko waaw moom sax xelam war na ko yedd parce que ndax moom li muy def du ci xam dara bu tey bu gaggee du xam nu muy gàggantikoo te bu ci wéyee noonu seytaan mën na ko caa gën a puus bam gën ko sàggane ba def gi sax xel mën naa xëy bàyyi ko ndax solo si dëgg-dëgg mën na koy fàtte wala yi dama noonu kon loolu day laaj fàttali waaye day laaj it jàmm bi ku nekk am sa farlu bopp xam ni yàlla dalaa bind ngir nga jaamu ko àdduna lu dox lu mbir yi jaxasoo yow wërtatee nga fàtte la war sa diggante ak sa borom waaw kon loolu moom faratale ci jaam bu nekk mu xam li ko war ci diggante ak yàlla jaamu yàlla yi koy war tey farata ci moom mu jëm ko xamlu te jëm cee taxaw kem kàttanam jaamoo ko yàlla suñu borom tabaaraka wa taala mi ko bind ngir mu jaamu ko. jërëjëf macha allah jërëjëf Cheikh Abdou ci kaddu yu am solo yooyu macha allah kaddu yu leer na teg na ci xam-xam suñu xol sedd na bu baax ci ñëw gën fi ñëw yàlla xam na ne ñëw gën fi ñëw dañ cee dolli ko suñu xol dajee sedd ndax wax dëgg yàlla dolliwaat nga ñu loo xam ne nii macha allah ku mel ni Balla Fall wala ay ndeyam ak moom xamuñu ko kon nan góorgóorlu ñoom ñooñu dem fas yéene sàkku ji xam ko ak ñu mel ni moom kan moo war a jàngale. kan moo war a jàngale ki mën alxuraan rek wala ki mokkal alxuraan wala ki ne jugee fee jugee ca daara ja jàng rek wala mu dem commerce ji ba commerce ba doxut mu dikk samp daara kan moo war a jàngale maanaam. jërëjëf si jamono ci laaj bi am na solo lool ndax nit day lu am solo jëmmi nit yàlla da ko fonk te nee naa la sànq nit ci ak ndawam dañ ko caa war a gën a taxaw ndax mën nañ ni fa lay baaxee lu gën a lu ci bëree bëri nit ki li màgg rek ca lay màggat mën nañ ni te yàlla mën naa def mu faatu ja masha Allah kon ndaw googu dañ ko war a saytu bu baax a baax dañ ko war a taxaw bu baax a baax dañ ko war a jéem a defar ndax it fi mu ne nii adduna bi cooli yàq-yàqute yu bari yi feeñ fi ne ñàkk defar nit ña ko waral waaw lii lay wutale yow mi nga xam ne nitug daara nga di dooj daara ak ka nga xam ne moom agresseur la masalan mi ngi def yeneen lu ci bari booy xool fañ leen jaarale lay doon fañ leen jaarale ca fondement lay doon ca yar ba ca tàggat ga ca màgg ji keppaar goo xam ne dana ko dimbale ngir mu mën a tàmm lu baax te tàggat ko mu am ak doylu ci yàlla ba daanaka àdduna ko mën a fëkk kon da ngay gis ne foofu solos yar bi ñu doon wax day ñëwaat moo tax nag ginnaaw yar bi noonu la amee solo kon faw kiy yara it de faw kuñ war a xoolal lay doon kon du ku jug rek tabbi ci daara ji fas yéene jàngale daa du noona
macha allah noonu la xëy nit ki nag bu fekkee yàlla dogal na moom mu jaar ci daara am na tàggatu gu mu am boo xam ne daara moo ko defal moom ndax daara la jaar tàggat nañ ko fa xam na nañuy yoree daara macha allah waaye nag teewut ba tey ngir yëf yi solo gu mu am solo moom mu tàggatuwaat ngir yore nag da koy jar ndax mbooloo da koy jar waaw nit bu fekkoon kenn nga yor sax rek di ko jàngal daal ak yow nga am na doxalee ak moom doxaleen bu nit doxaleen boo xam ne moom miy jàng bu mu fi jógee sax da lay gën a bëgg dana gën a xam solos li nga ko doon jox lan la dana gën a sawar ci njàng mi ñaari ngay gis ñu yóbbu daara xale di ko jox xupp loolu fi na jumte la xale yi léeg-léeg buñ leen waaw léeg buñ leen xupp ci kër gi ngir ñu rek la wala nangu dañ la leen daara ja mel daara ja moom aywa wala boo defee daal ñu naan la xaar moo seen daara ba fi ne loolu noonu lu ñu war a bàyyi xel la xale bi dañ ko war a fexe muy xam ni daara mooy li am solo ci moom jaar ci daara mënut a ñàkk ngir mu am bëgg-bëgg boobu ngir mu ñeme ko waaye du daara foo xam ne dañ fay dóor xale bi wala mu fay solo yëre yu tilim yëre yu xotteeku wala mu fay tawate déedéet dañ ko faa war a taxaw bu mucc ayib dañ ko faa war a yar tàggat ko waaye waruñ ko fa mbugal daara du bërëb bu ñuy mbugale kon loolu day laaj nag ki war a yore moom ndax kenn ku ne xam ne suñu seexoon na ku nekk yaa ngi sa kër yor say doom benn wala ñaar wala ñett wala lu gopp ku nekk yaa ngi jàngonte ay coono ci sa njaboot waaye ki nga xam ne nag moom yow da nga ko jox sa njaboot di ko jox ko ba mu ñaata donka mu war leen a yor ñoom ñëpp war leen a taxaw tàggal leen jàngal leen bis bu set suba ngoon bu dégg bëccëg mu nekk seen yitte loolu suñu seexoon na ndawut moo tax laaj na ki koy def moom da fexe tàggatu buñ ko tàggatu ne fexe tàggatu bu baax a baax ngir liggéey mën a mucc ayib ngir xam ne liggéey ba it ak jaamu yàlla goo xam ne jaamu yàlla gën koo rëy waaye it ña nga xam ne ñoo yor seen i njaboot tamit di jig ñu xam ne liggéey bi noonu la rëyee waaw noonu la rëyee ñu jàppale ko ca loola ngir mën a mucc ayib kon daal tàggatu kii yare moom mënut a ñàkk ku yorwut du mën a yare ku jàng du mën a jàngale kon loolu lépp boo ko boolee ak tàggatu lay jur te tàggatu googa mooy li nga xam ne moom mënut a ñàkk kon loolu it tom la boo xam ne bu yaatu la waaye bu ñu war a gën a jox yitte la di tàggat yi nga xam ne ñoo war a yare ñoo war a yor daara ngir yar ba mën a mucc ayib njàngale ba mën a mucc ayib incha allah waaye da ngay gis ne bu njëkkoon sax maa ngi jégalu daara ni mel bu njëkk ñun jamono yi jàng xam nga wuute nag léegi bu njëkkoon bari na ñoo xam dañuy jàng ba pare waaye daara da leen soof ci ni ñu ko mën a waxee loolu it xëy na bu njëkk ñëwoon def nañ seen i jég seen wàll wax dëgg yàlla def na ay jég waaye jamono mooy doxe noonu jamono mooy doxe noo xam ne day laaj saa su ne rek ñu gën a càmbar yëf yi gën ko dëppale ak jamono moo tax nga gis ne daara ni muy doxee léegi wuute na woon bu njëkk waaye loolu lépp it jamono moo ko bindoo waaye li ma xew dañ ciy dégg ñu kon daal bu njëkk dóor yi amul bu njëkk léegi wax ñu ko na teewut gone yaa ngi jàng di mokkal mi ngoog mi ngoog aywa kon dangay gis ne saa su ne daal liggéey bi dana laaj ak defar dana laaj ak gën a saytu gën a nos waaye ñu xam ne loolu lépp it war na ànd ak tàggatu gu mujj ayib goo xam ne mooy tax liggéey bi mën a yomb suñu jeew na macha allah jërëjëf Cheikh Abdou Lahad ci leeral gu am solo googu damay wax ne sëriñ daara bi nga xam ne dafa yor lu toll juróom fukki xale saa yu ñu xëyee kenn ku nekk tooñ ko mu juróom fukki tooñ mu ànd ak juróom fukki tooñ yooyu toog te day ànd ak mekk ak dal kon ab sëriñ daara kenn mënu koo fay macha allah sëriñ daara yàlla na yàlla gën a jàppale ndax wax dëgg yàlla li nekk ci askan wi kenn mënu ko ku dul ñoom boo gisee ne yaakaar nga ne yomb na ba gis gone yi dem di dikk ñu nekk daara ji jàng nga yaakaar na loolu yomb na ba mu tax nga toog ci ginnaaw di wax na leer na sëriñ daara bi li mu nekk lu jafe la jërëjëf Cheikh Abdou Lahad mi ngi jàngale ci école yi gouvernement bi di def ay résultats yu am solo tey nag mu bëgg a jël njàng mi yaatal ko bëgg a sampaat beneen daara di fa jàngal doomu jullit yi ak di yar daara jooju ana nan la ko Cheikh Abdou Lahad bëgg a sancee ak kañ la ko bëgg a sanc ak nan la ko bëgg a doxalee. waaw jërëjëf si sew na ginnaaw yàlla dogal na moom comme ni ñu ko waxee daara di lu mënut a ñàkk. ak nit ki yow bu yàlla dogalee nga jaar ci daara ak leen lu mën di nekk sa yëngatu. yëg maam faaw léeg-léeg nga am yëg-yëg boobu yëg-yëgu daara nañ ko taxawu nañ ko suqali nañ ko jàppale ku yorul daara it yor nga njaboot te ku nekk soo bëgg la sa njaboot lu baax ñaan nga yàlla ñu jaar ci daara ngir defar loolu day loo xam ne nit ñu bari dañ see gën a yeewu léegi ba tax na daal am nañ yéenay dugal suñu loxo ci liggéey boobu waaw bu dul dara daara moom ku ko am sa njaboot mën nañoo am chance xëy na bu leen yàlla dimbalee yu bari ci ñi dawal gone yi mën na leen bañ a dal bu leen yàlla dimbalee rax ci doole nag mën nga caa jëriñ njabootu jàmbur te comme ñun ku ci nekk si ñun rek ab jàmbur moo la jàngal ba nga xëy taxaw mën a jàngale kon yaakaar naa
jaadu nañu fay naar ba xoromam jaadu nañu delloo njukkal li kon da ngay gis ni daal loolu moom dañ ko mayus na ko jàpp sax warugar nag wax dëgg yàlla warugar waaw ba tax na daal ñu am yéenay ñu nit ànd ci liggéey boobu bu ko defee fas yéene am ñaan yàlla maynu daara joo xam ne it daara lay doon comme ni ñu tuddee daara joo xam ne dañu fa jàngale alquran di fa yare di fa jàngale diine di fa tàggatee xale bi ndax xale it dafa am lu mu laaj xale boo ko yoree ci ni ñu koy jàngalee dafa laaj muy dunde ci daara ji anam goo xam ni dana gën a am cawarte ci daara ji dana gën a xam solo daara ji bu baax a baax dana la gën a bëgg yow mi ko yor dana gën a xam li nga koy jox lan la ay waajur mi nga xam ñoo ko teg say loxo it nga ñaan yàlla bu ñu ko gisee fekk ko ci anam goo xam ne ñoom da nga xam ne yow mi yaa ngi sonn ci seen doom loolu lépp nag yàlla na yàlla meñ ci yéen a ju sell te may ko képp ku ci yëngut kon daal bëgg nañ mu nekk daara joo xam ne dañu fa jàngal alquran di fa yare di fa tàggatee xale bi di ko fa taxawoo di ci sonnee ci moom coono boo xam ne wax dëgg yàlla doo ñaan mu wëy ndax nit it léeg-léeg boo ko tàggatee bu mu àgg fenn fi yow da ngay am yéene ci moom day mel ne sa doom joo jur nga xam ne boo sañoon moom yaa koy tàggat giru dundam la mu war a man mu mën ko la mu war a nekk mu nekk ca loolu defe naa moom daa bokk ci li tax daara jóg daara jóg kon daal bëgg nañ mu mel noonu ñu wax nga xam ne day nekk bërëbu jàngukaay bërëbu yarukaay bërëbu defarukaay bërëb bu ñuy tàggatee ay nit bërëb bu ñuy amee ak wér rawatina comme ni nga gisee ci programme bi nga xam ne lu jëm ci tàggat yaram ak yëpp dañuy bëgg muy am ci daara ci nga xam ne loolu xale bi da koy bëgg mën a daa baax ci moom ndax dañ ne xel mu mucc ayib ci yaram mu mucc ayib lay nekk xel mu sell wala xel mu wér day ci yaram wu sell wu wér lay nekk kon kii ngay xam ne moom ngay jàngal nga xam ne am xelam yow ci ngay liggéey day laajit nga boole ci aw yaramam di ko tàggataal ba nga xam ne moom lee dana gën a yomb ci moom dana ko may ak wér goo xam ne it incha allah dana ko jàpp na liggéey bi muy def macha allah jërëjëf daara ji kañ leen ko bëgg a samp te bëgg a door njàng ma maanaam kañ leen ko bëgg ubbi tàmbali njàng ma gone yi di jàng ci njàng mu war bis ba kañ la wala daa tàmbali ba nag wala da nga koy bëgg a tàmbali waaw loolu it ñu ngi ci doon dox ay jéego xam naa liñ naaloon moom mooy bu soobee yàlla ci weer wi nu ne bu ñu àggee sa 20 fukki fan yaak juróom insha allahu taala ci lañ ko bëgg a door nga xam nga daara moom door gi moom it daanaka mën na ne yomb na yombut waaye nag lépp dimbali ko yàlla rek te xam ne incha allahu taala date ban date waaw le 25 juillet bi ñu nekk mooy 20 fan ak juróom ci weeru juillet ci at mi ñu nekk waaw ñu ngi dëgmal tabaski buñ ca jógee jàmm bu soobee yàlla bañ amaat ay fan rek ci maanaam fukk fan ak juróom ci weer wi incha allahu taala ci lañ ko bëgg a door waaw ci lañ ko bëgg a ubbi incha allah programme bi nan lay doxee waaw programme bi dañoo bëgg mu nekk daara yoo xam ne dana am jàng féete maam ñi nga xam dañuy jàng waaw ñi nga xam dañuy jàng noppi toog ci daara ja bu fanaan di ko féete internat lay doon wala internat waaw moom la ñu dippee internat daara ji internat lay doon wala doon internat lay doon insha allahu taala waaye it dana am jàng ñoo xam nga daara mënoo ko tijji ba noppi rek tëj ko waaw ndax fa nga nekk am ngay dëkkandoo yoo xam ne buy sañoon seen doom jàng si fi yow te xëy na féete gi mën naa am du leen jub bu ko defee ñoom it ñu mën a am ndimbalul mën a indi seen doom ci daara ja ba noppi di leen gis seen kër di xool seenum jàng loolu insha allahu taala danañ ci ubbi ay bunt nga xam daal dana am jàng toog am jàng ñibbi dana am internat am externat waaw xale yi biit insha allahu taala comme ni ma ko waxee rek loolu mooy alxuraan la fay jàng waaye ab yaram tamit day bokk ci liiteel daara ji waaw moom daal bokk na waaw di ko yar waaw nga xam daal bokk na ci programme daara ji kon daal ci tënk daal programme bi moom noonu la fa sëddee insha allahu taala jërëjëf Cheikh Abdou Lahad ci kàddu yi léegi Cheikh Abdou Lahad moo fay toog di jàngale wala day wut ab jàngalekat du ko fay wala daara ji nu mu demee noonu waaw loolu laaj bu am solo la ndax daara moom daa laaj joxe yitte joo xam ni yitte ju rëy la moo tax ñun li ñu fas yéene moom suñ kem kàttan ñu nekk ak donka yi xëy na nag léeg-léeg mbir mën na àgg foo xam ne comme yow kenn kese nga dana laaj keneen ñëw sa wet ngeen ànd liggéey bi loolu moom lu daara baaxoo la te lu baax ci daara la it kon daal ñun liñ ñaan yàlla mooy toog ca daara ci di jàngale waaye it saa bu laajee keneen bokk ak ñun it loola xam nañu lu mënta ñàkk la noonu lañ ciwee comme daal mbir mi ni muy tàmbalee ba lu mu laaj rek insha allahu taala fas nañu yéene yi doxe ca noona
jërëjëf jërëjëf Cheikh Abdou Lahad xam naa ne yéen ñi topp ci seen émission bu mag bi di ëttu daara yi tey ñu seet si Cheikh Abdou Lahad mi di ci ànd ak seen site bu mag bi di Sénégal Web jërëjëf Cheikh Abdou Lahad daara je da ngaa wut ku leen di fóotal ak di leen toggal wala soxna si mooy togg di def ni wala da ngaa wut yooyu yëpp da nga faa fàggu ku leen toggal ak ku leen di fóotal. ñi ngi defe naa sax am nañ koo xam ne moom mën na di leen taxaw ci lu jëm ci togg ak yooyu. waaw kon daal loolu lépp moom dañoo fas yéene lu ci nekk rek ñu ànd ci ak ku ko man lu leen koy defal. xëy na soxna si dana jàpp ci daara ji waaye it léeg-léeg day àgg boo xam ne kenn du doy. waaw bu defee ñun bàyyi nañ xel loolu lépp fas yéene lépp daal loo xam ne taxaw bu jëm ci do xale yi la ñu wut koo xam ni loola moom mën na ko. mbiram la. macha allah ñu dénk ko loola. mu cay taxaw xale yi incha allahu taala. macha allah damaa dégg ci sa biiri kàddu nga ne daara ji dañ leen fay jàngal tàggat yaram. Abdou Lahad daa wut ku leen jàngal tàggat yaram wala moom ci boppam moo toog di leen jàngal karaté ak yee ca war a wala. jërëjëf suñu sewoon na xam naa loolu moom. dëgg ma ciy tooñaale waaye baal naa la. waaw loolu moom yàlla dogal noonu. wax dëgg yàlla daana yëngatu ci ñi ngi ci yëngatu sax lay wax. ñi ngi ci yëngatu ba tax na daal. bokk na ci sunu jubluwaay bu nu yàlla dimbalee te ñu ngi ko ñaan yéen gi sell loolu bokk ca lay am ci daara ja maanaam di tàggat di ànd xale yi ci tàggat googu nga xam ne ñun yàlla dogaloon nañu nekk ci ba tey jii bàyyi woon ko te moom lu jëm ci tàggat yaram kon daal ñun ñoo fas yéene ànd xale yi ci loolu insha allah taala. macha allah jërëjëf Cheikh Abdou Lahad waa góor ci loolu xam naa ne tàggat yaram googu bu ma génnee danaa tooñ ñu xool ba xam loolu Abdou Lahad moo koy doxal wala daa wut ko mu ko fa doxal jërëjëf daara ji daa am ku nekk ci ginnaawam di ko finance wala Abdou Lahad moo jël doole boppam yëpp du ko def ci daara ji. waaw jërëjëf suñu Cheikh daara ji day mën naa ni moom yàlla daal moom dimbali nañ ci daal. ci barkib sëñ bi ba nga xam ne. mbir yaa ngi sotti ndànk-ndànk. léegi wax dëgg yàlla bee fi tàmbalee ba tey moom. tàlluñ ci loxo kenn. yal na yàlla gën ci jàppale. waaw tàlluñ ci loxo ab jaam. yàlla maa ngi sottal mbir ya. alhamdulilah. macha allah kon daal mi ngi noonu daara nag moom daara la rek. daara yàlla la. macha allah waaw mi ngi wax yàlla sottal lépp incha allah. jërëjëf xam naa ne émission bi sax li ci des bëriwut sama cameraman nee na ma minute yu néew moo ci des jërëjëf kon xam naa ne daara ji moom du daara Abdou Lahad daara jullit yi kon jullit yi ñoo ci war a ñëw jàpp ci indi seeni doom def ci seen alal ànd kook Abdou Lahad ndax wax dëgg yàlla ni ma yéenee sama bopp aw yiw Abdou Lahad yéenee ko boppam aw yiw noonu la ko yéenee jullit yëpp jërëjëf Cheikh Abdou Lahad xam naa ne kon li ci des ay kàddu bëriwut Abdou Lahad ndax xam na lu état def ci daara. waaw jërëjëf suñu seex na loolu mën naa ne xam nañ ci astuut xëy na ndax état moom xëy na bu njëkkoon diggante état ak daanañ ci amu déggin loo xam ne wax dëgg yàlla xëy na ñu bari dawuñ ko rafetlu waaye dañuy gis ne jamono ji mujj ji moom état mi ngi dugal loxoom ci daara bari na daara yoo xam ne état moo ko saytu fi mu nekk nii. xam nga ko am na yoo ci xam wala. teewuma ci benn waaye fii fi njaareem dégg naa am na fa. waaw dégg naa am na fa ndax mbokk mi ma ko wax it moom day liggéey ci yooyu sama mag joo xam ne moom ci yooyu lay yëngatu te it ñu ngi gis affiche yi ñuy bind rek li ñuy def lépp ñu ngi koy gis ñu ngi koy liir kon état mi ngi dugal loxoom ci daara ci lu wér a wér xëy na nag la mbir mi gën a laaj te nit ñi bàyyiwuñ ko xel mooy dañoo war a ànd ak état ci loolu maanaam dañoo war a xam ne état ñun la état du koo xam ne nit ku nekk fële la koo xam ne bokkut ak ñun waaye état bi suñu état la dañoo war a xam ne daara suñu seexu naa mu ëpp solo ci jàngukaay yi. macha allah waaw école yi état di tabax di dugal xale yi daara ko ëpp solo ak jàngukaay yëpp daara moo ëpp solo ci tënk kon dañoo war a xam ne état bi suñu état la ñun ñooy fal njiitu réew ñun ñoo suñu taxaw wax li nga xam ne bëgg na suñu réew doxee ko kon dañoo war a ànd ñun ñëpp man ko ànd ak état bi ci loolu waaye nag xamal ko ñun suñu xalaat ci daara na war a doxee parce que ginnaaw nooy ci daara yi te
xëy na ñu bari ci ñun ñoo ci yëngatu ñoo ci jàngale kon war nañoo xam daara ni muy doxee war nañu ko yaxal war nañ ko waxtaane war ci diisoo waaye war ci siq waxtaan ak état bi nga xam ne moom moo jiite réew mi ngir lépp lu mu koy def rek day dëppoog ni ñu ko bëggee ñun yi fi gën a jëm kanam incha allah. jërëjëf Cheikh Abdou Lahad xam naa ne émission bi jeex na tàkk li ñu def nag mooy kàddu cant ak tàggoo rek ñoo ngi am mbégte bu baax ci fekk si gin la fekk si ci yar bi ci xam-xam bi macha allah xam naa ne kon ni ñuy def rek mooy daara ji da ngay fàttali mbokk yi programme bi ni ñu fiy duggee ak ni daara ji doxee soo ko defee rek ñu tàggoo bu du tàggoo ba beneen yoon incha allah. waaw jërëjëf suñu sew na ñu ngi lay sant bu baax waaw programme bi moom ni ma ko waxee rek mooy daara ji moom daara la comme ni ki daara yëpp rek waaw jàngale moo ko tax a jóg ak yare ak tàggat xale bi ñu fas yéene ci ànd ak képp koo xam rek bëgg na ci ànd ak ñoom ci liggéey bi koo xam ne xëy na bëgg nga indi sa doom ngir mu jàng ci daara ji ubbi nañ suñuy bunt njàng mi alxuraan lañ fi jàng di fi jàngale diine faw ñu leeral yi ne ni ñu ko bëgg a tàmbalee mooy lu ñu woowee daara vacance mooy daara joo xam ne jamonoy vacance jamonoy bër gu mag gi ci lay am nga xam ne léeg-léeg nga gis ñoo xam seen doom day jàng ci école yi waaye dañuy bëgg bu bër gi jotee su vacances jotee ñu indi ko ci daara yi mu nekk fi jàng alxuraan di tàggatu loolu xale mën nañ ci tàggatu ba jàng bu mokk alxuraan sax macha allah ndax xale moom xale rek mooy dañ ko tàggat di ko jàngat rek xale mën naa mel lu nekk kon loolu ñu bàyyi xel ni xale yi jàng ci école yi ba bër jot ñu xam ne am nañ occasion am nañu chance mën a indi seen doom ci daara ñu nekk fa di jàng di tàggatu bañ a nekk rek ci yeneen loo xam ne seeni wajur bëgguñu nekk ca te xëy na amuñ judug teeleen kon ñu xam daara vacances yi kon mi ngi doon ubbi na waaye daara ji it mi ngi doon ubbi na programme bi ni ñu ko leer la rek képp koo xam daal bëgg nga ci am ay leer xëy na du ñàkk bu ñuy topp émission bi danañ gis numéro yi nga xam ne buñ ci jokkoo danañ jot insha allahu taala. daara ji bu vacances yi jeexee day tëj wala day continuer. ok jërëjëf suñu jeex na daara ji dañoo am yéene mu continuer insha allahu taala waaw loolu moom mooy yéene ji te ci la ñuy dox macha allah insha allahu taala maanaam ku daara ji fu mu toll nga xam ne bu ko Abdou Lahad leeralee kii indi doom ak fu mën a nekk day xam tegtal bi rek da ciy jaar ñëw fan la daara ji toll. waaw daara ji mi ngi ci suñu wet fii ñuy wax Ndaamaatu 4 xëy na Ndaamaatu 4 nag quartier bu siiwul la waaye daal fi ñuy wax Bustaanul Arifin nekk ci yoon Daaru Rahman boo wesee miiru suñu Cheikh ay mbedd rek jël sa càmmoñ noonu da ngay dem ba ci daara ji doo jàdd fenn waaye ku jigee tali Kër Baay Laat it ñëw ba ci arrêt mujj bi moom boo wàccee sa ndeyjoor ci suuf it tuuti ngay dox rek benn jàdd ngay jàdd ci mbedd bi ñuy wax mbedd bi ñëw dawin ba rek nga xam ne diggante dawin ba ak xëy na fi ñuy wax yoon daaru wala bustaanu arifin foofu la daara ji nekk yomb naa xam loolu maanaam Abdou Lahad ku bëgg ñëw ci daara ji ban numéro la koy jotee nga xam ne bu jokkoo Abdou Lahad dana ko tegtal bu may egsi ban numéro la. waaw numéro yi ñu joxe woon de bu dee numéro orange bi mooy 78 476 02 33 78 476 02 33 Tigo mooy 76 925 64 03 76 925 64 03 jërëjëf mooy numéro yi incha allah jërëjëf Cheikh Abdou Lahad jërëjëf émission baa ngi noonu di etu daara yi ñu fiy seet sëriñ daara yi di waxtaan ak ñoom kon duñ def nañu bàyyi la rek nga tàggoo ndax émission bi li ci des jeex na tàkk macha allah. jërëjëf suñu jeex naa ñu ngi ñaanal suñu Mamadou Mountakha mu yàgg fi loolu te wér yàgg noo jiite liggéey bi ak kilifa yi fi nekk yëpp rek ak rawat na ñi nga xam ne ñooy taxaw daara di jéngatu ci daara ñu ngi leen ñaanal suñu borom yàggal leen fi tamay leen wér te kattanal leen waaye di sant waa Sénégal gi nga xam ni ñoo ñëw tey ci say jéego yow suñu jeex naa si sëriñ daara ñu ngi lay sant bu baax a baax di sant suñu cameraman bi suñu Saalix macha allah di sant mbokk yi ñuy teewlu yëpp nag fu ñu mën a nekk di sàkku si ñoom ñaan te di leen ñaanal it yàlla boole ñun ñëpp defal na tawfeex bañ mën a nekk nit yi daara nit alquran te yàlla nanguñu loolu lépp kon wax dëgg yàlla amul seen fay ñu leen masaw coono jéego yu baax a baax di leen sant di leen ñaan yàlla fay leen yu bare bari di leen soññ it wax dëgg yàlla ci yoon wi ngeen nekk waaw fi ne moom jamono moo àgg foo xam ne lépp loo xam ne day fesal daara day tax ñu gën a taxawu daara di ko fàttali nit ñi moom dafa am solo moom ëpp na wayfal kon ñu leen ci soññ bu baax a baax di leen ci ñaanal ñaan yàlla taxaw leen te sàmm leen wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërëjëf Cheikh Abdou Lahad ci kaddu yi am solo yi ànd ko bu yar ak i teggin ni nga ko déggee rek macha allah xam-xam bi rafet na di doomi soxna jaar fi mu war a jaar jàng alxuraan bu mokkal génn jàng xam-xam jaar ci barab yu fasantikoo
dikk nag li mu wuti woon di xam-xam ak alxuraan mu fas yéene ko delloo ci doomu jullit yi ni ngeen ko déggee rek ci kàddoom yi daara jaa ngi noonu ubbi na yow mi nga xam ne sa doom dangaa bëgg mu jàng alxuraan boole kooku yaru ami teggin doon nit ku mat ci bépp fànn daara jaa ngi noonu tijji na dawal nga yóbbu fa sa doom ab daat moo fa nekk ci numéro yooyu ngeen gis ci suuf ku ci jaar rek da nga mën a jot ab daat ci tegtal bu wóor boobu mu ko tegtal daara jaa ngi noonu daw leen ñëw ci noo ngi siyaare bokk yëpp di rawat na bokki sëriñ daara yi ak bokki dongo yi di ñaanal baax soxna ami mi nga xam ne yàlla dogal na yëf yi yëfal na moo ko tijji fas yéene ca jàmm yàlla liggéeyal ci lislaam jotal ci lépp loo xam ne ni doomu aadama yi waroon nañ koo xam te mënuñu koo xam mu dem jëri ko indil leen ko ci ay teggin ak ab yar jërëjëf soxna ami yàlla na la yàlla taxaw di siyaare bokk julli yëpp di siyaare suñ mbokki dongo yi ak suñ mbokki sëriñ daara yi di siyaare baax Balla Fall mi nga xam ne suñu doom bàññee la lu bare bari ñu ngi koy tooñ ak mbokk yëpp rek di leen nuyu bu baax di leen wax ne émission bi mooy émission daara yi li ko tax a jóg mooy fésal alxuraan ak wane alxuraan yitte ji muy def ci doomu aadama yi ak ni mu yaree doomi aadama yi ak doomi jullit yi alxuraan amul dara lu sànkar lépp lu alxuraan yor rek lu baax la lu gën la kon émission baa ngi nii koo xam ne bëgg nga ñu ñëw sa daara waxtaan ak yow lépp loo xam ne day jëmee kanam daara nag ñu woo ci 78 470 32 38 baa nga woon ci 76 470 13 97 ñoo ngi leen di siyaar baax di leen nuyu waa xiruna alhamdulilahi rabbil alamin jërë ngeen jëf. Sénégal web c'est le Sénégal dans le web jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw ñu seet ko seetatal ko Sénégal web c'est le Sénégal dans le web.